jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doon rek mbirum Tabaski Ngom kii di Mamadou Ba nag daat nay ragg deru ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon ancien directeur général bu APROSI moom Mamadou Ba nag daat nay setal wecc kii di Moustapha Diop ci kanamu cabinet bu doyen des juges d'instruction financière moom Mamadou Ba nag la mu dal di xam ne rek mooy musul fekkee wala sax musul gis rek ñu daal di jox koppar yu nu mel nag ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Diop ginnaaw bi ñu nag dañ ko daal di joxoon rek ay fonds te fonds yi nag ma nga jugee ko ci Tabaski Ngom moom Tabaski Ngom sax moom moo ko daal di fësal ginnaaw bu ñu ko placé sous contrôle judiciaire bu mu versé nag ab caution bu toll ci 90 millions de francs CFA ki nekkoon ancien directeur général bu l'APROSI di Mohamed Ba daal nañ koy taxawal nag ci kanamu doyen des juges d'instruction financière mu nekk audition boo xamante rek mu ngi daal di bootu ci enquête bi nga xamante rek ñu ngi koy def nag te mu tukkee ci inspectrice bi di trésor kii di Tabaski Ngom nag lañ koy daal di toppee muy luubal lu solo ci 734 millions de francs CFA ginnaaw nag bi ñu ko laajee rek ci yooyu les koppal da cee daal di dugal rek ex-DG bu APROSI waaye nag ca wet ga moom tamit ci jëmmi boppam rek daat nay weddi nag li nga xamante ne rek moom lañ ko daal di jiiñ bu ñu sukkandikoo nag ci suñuy source ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jege boobu les dossier moom ci jëmmi boppam daal di nay weddi rek tuuma yi nga xamante ne Tabaski Ngom daal dina ko koy tuuma ndax moom ci jëmmi boppam dafa daal di dëggal nag ci ab audition bu ñu doon defal que ne dot na dajale lu toll ci 90 millions de francs CFA ci demande kii di Mohamed Ba laataa rek muy jébbal koppar yu nu mel nag fi nekkoon ancien ministre di Moustapha Diop ci audition bi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag ci kanamu juge kii di M Ba daal di soutenir que ne moom musul gis wala sax musul dajale wala musul fekkee nag rawatina nag di bénéficier wu ci yooyu le koppar nga xamante ne rek inspectrice bi daal na koy xamle bu ñu sukkandikoo ci l'observateur jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar